Daaru Ngaraf Média daal dafa ñëw nekk tabaarakallaahu ànd ak yéen ci bépp xew-xew ak bu mënti doon nga bëgg nag mu yaatu ba àdduna bépp yëg ko woo leen 76 460 13 31 Daaru Ngaraf Média daal ca kaw ku si nekk la ko war si diggam ak boromam mooy yi muy bëgg a wax mooy lu mu digle na nga ko def lu mu tere na nga ko bàyyi te lu mu dogal na la neex ñett yooyu mooy li war jaam bu ne diggam ak boromam mooy lu suñ borom digle na nga ko def te lu mu tere na nga ko bàyyi te lu mu dogal si yow na la neex nee na li la war sa diggante ak sa moroom say moroom ñaari xaajlan jàmbur boo dëkkal ak ku la jege ci wàllu mbokk mu ni mbokk mi nga xam ni daa dëkk ak yow ñett moo war sa digg ak moom na ngeen bokk yéene bokk pexe bokk lu ngeen am na ngeen bokk yéene na ngeen bokki pexe bokk lu ngeen am loolu sëriñ baax na ko sa diggante ak sa mbokkum jigéen ñaale mu ni sa mbokk mi nga xam ne ngeen dëkk di mbokki taalibe rek nga xam ne xëy na sax bu doon topp seen mbokk ci wàllu zahir ci askan mën naa sori waaye sa mbokkum taalibe la nee na moom it ñett moo war sa digg ak moom mooy soppante wóolonte dimbalante soppante wóolonte dimbalante mu ne ki nga xam ne dangaa dëkk ak moom xëy na sax du sa mbokkum pas-pas du sa mbokkum taalibe waaye day ab jàmb rek boo xam ne yàlla na toon la nga dëkk ak moom mën naa am sax du jullit moom it ñett moo la war sa digg ak moom mooy bu ko xeeb bu ko yàpp bu ko bañ bu ko xeeb bu ko yàpp bu ko bañ day mel ni yooyu ma wax te sëriñ bi daan ko def si ay tomb muy fukki tomb ak ñaar day mel ni ku ko matale rek yàlla mën na laa defal tawfeex